aca top c'est parti sama gars premier combat baa ngi doon diggante Ablaye Sarr bu Sum ak Laga bu Ndiambal donc round d'observation dañoo daw ci ndeysaan Ablaye Sarr bu Sum ak Laga bu Ndiambal Laga à gauche Ablaye Sarr à droite Ablaye jël na tànk Ablaye wër na ko ndombo moo koy daan da koy bëyam déet waaw waaw daan na ko Ablaye Sarr bu Sum daan na Laga bu Ndiambal waaw waaw aca le parrain moo ngi noonu ndeysaan Moussa Faye moom la ñu jagleel bés bi ndeysaan mooy dugg si noonu ànd ak le président fan si club Mbouloum TV Mamadou Sarr waaw waaw Moussa Faye ngi noonu mooy le parrain 10 jours la mu fan si club Mbouloum TV fii ci Mbouloum nous sommes le 20 juin 2024 ndeysaan borom délégation baa ngi noonu de Moussa Faye Mamadou Sarr mooy le président du fan si club waaw Pape Sarr borom Mbouloum TV moo ngi noonu ndeysaan moom moo waral bés bi ndeysaan délégation baa ngi noonu ndeysaan le parrain du jour monsieur Moussa Faye ak Pape Sarr borom Mbouloum TV ndeysaan moom la ñu jagleel ko si moom Moussa Faye ànd ak délégation Mamadou Sarr le président du groupe fan si club ndeysaan kooku monument la bu ko doomu nday Moussa Faye waa campement yaa ngi noonu waaw monument bu ko ak Kornongaan ndeysaan seen lambu ya yàgg na ne dara xewagul ndax taaba jeexul waaw taaba jeex na dañu départager de diggante monument ak Kornongaan waaw taaba jeex na victoire de Kornongaan sur monument Ngeko Kornongaan génn na monument bu Ngeko avertissement am na 3 avertissement disqualifié nañ ko dugal jàll na par point ci kaw Fadama
temps ba jeex na Mame Bou Ndiongone Sékou Dioum Mbouloum temps bi jeex na ndeysaan Mame Bou Ndiongone day jàll ci kaw Sékou Dioum Mbouloum waaw Mame Bou Ndiongone jàll ci kaw Sékou Dioum Mbouloum aca Lam Toro face Ablaye Sarr Soum laay jël na tànk Lam Toro arbitre Lam Toro Ablaye Sarr laay war na ko ndombo agagul de laay war na ko ndombo Lam Toro Ablaye Lam Toro tey génn mboot deuxième pied mu bañ ndeysaan Lam Toro génn na ca Batista Petit Sélé ndeysaan rëpp nañu jógaat de ndeysaan Petit Sélé Batista do classe na mboot wër na ko ndombo Batista Petit Sélé génn na ca ndeysaan ñaari poids lourd lañu waaw Batista Petit Sélé troisième avertissement pour Petit Sélé disqualification victoire de Batista sur Petit Sélé Batista jël na Petit Sélé Ablaye Sarr daan na Lam Toro aca Ablaye Sarr Soum daan na Lam Toro El Capo war na ko ndombo El Capo korno ngaan dina na ko door na ko ci suuf El Capo daan na korno ngaan avertissement pour Mame Bou Ndiongone Mame arbitre ba ngay jàppante Mame Ndiongone arbitre ba disqualification la waaw mbër amul droit di fajal boppam disqualification victoire de CFA Mame Bou Ndiongone disqualifié nañ
dernier quart de finale bi ndeysaan diggante Batista numéro 2 Ablaye Sarr bu Soum Batista laay waaw mboot na ko ndeysaan loolu mëninam la Batista daan na Ablaye Sarr bu Soum rawatina man lii di wax jour bi ma ko joxe invité d'honneur bi tegu ci benn baat daf ma ne man ci laa bokk sama rakk la Mouhamed Ndiaye ñu ngi lay nuyu di la dalal yaag sa délégation. bismillah salaamaaleykum waa Mbouloum yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam balaa may sori ma am ay kàddu ñaan ma saa yëlekum samay maam yoo xam ne ñoo ma dalaloon Mbouloum en 89 bi ma fii jàng si bi ci njëkk mooy maama Toko ñu koy woowee Tama Yaama Thiam di jabar ci maa ma Diouf keneen ki mooy maama Koli Thiam keneen ki mooy maa Aliou Thiam ki ci ñeenteel mooy maam Babou Cissé ak ki nga xam ne génn na àdduna daaw jéeg muy maam Babou Senghor parce que aussi mënoo ñëw ci dëkk wax dëgg yàlla ba ma fiy jàng si doon tout tàll ñu doonoon ay mbokk dalal ma fi parce que képp ku xam Mouhamed Ndiaye xam jafe xam ne man Mbouloum laa jàngee fii laa amee entrée en sixième sama yaay Mbouloum la jógee ko ki jur sama yaay waa Mbouloum la sama papa it ki ko jur doon waa Mbouloum donc man Mbouloum laa dëkk Mbouloum laa bokk pap nag doon sama booy doon sama waay parce que aussi gis ndaw nekk ci entrepreneuriat mooy di góorgóorlu di wut xëy wax dëgg yàlla doonte day bigal askan bi ñun des fois ñu toll ba Ndakaaru seetaan la am yàlla ak papa tax wala yeneen chaîne yi di koy ñaanal rek yal na ko yàlla may chaîne bu baax ba aussi yàlla may ko mu am une télé yàlla mën na ko yàlla def sama ñeent maam yooyu ma lim nag ak juróom di leen ay ñaanal fañ ne yàlla suuf oyof seen ko ak ñi leen fekk si ñu am na nag sama beneen grand boo xam ne aussi wàññeeku na fi daaw muy Mama Diène Sarr mu doon loo xam ne politique bi balaa ma cay dugg dañ ci doon waxtaan lu bëri wax dëgg yàlla chaque jour mu woo ma ne conseil ma koy ñaanal fam nekk yàlla na tey di noflaay Mbouloum nag du ma fi ñëw mukk te gërëmoo aussi samay parents yoo xam ne ñoo bokk commune Diossong ca mairie ba di ca liggéey ki ci njëkk mooy papa Alassane Cissé képp ku ko xam-xam ne bàjjan Mariama Cissé di aaw njafele dëkk suñu kër man ba may doon tuut tànk puisque sama papa Alassane la tuddoon moom dama ko doon jaawal mu wax dëgg yàlla mu taxawoon may taxawaayu baay jëndal na ma ay bal du benn du ñaar ma ko ci gërëm di sant beneen bi mooy jigéen muy monsieur Koor donc conseil municipal foofu ak bàjjan Ami Ndiaye ñooñu ñëpp ma leen ay sant bu ñooñu passé nag may gërëm sama Yacine Cissé ak Dios ñi nga xam ne wax dëgg yàlla politique bi mën na ciy jàppale bu baax a baax parce que mënoon nañ ne Modou Ndiaye ndaw la duñ ànd ak moom mais ba ma commencé léegi fépp fu ma leen woo ñoo nga ca di may conseil di may yéen Mbouloum ak Ndiaffé nag man dama leen ne ñaari dëkk la mais benn la war a doon te benn la mos a doon joué nañ fi nawetaan ay at pendant 10 ans et quelques ba ma fi ne neewoon naa rus naa Ndiaffé Mbouloum daje coow di cay am tànk maa ngi fi du mos a am yàlla dogal na nag joué nañ ay 12 ans et quelques wax dëgg yàlla coow mosu ca am ma ciy sant nag délégation bi nga xam ne ñoom naa àndal si ki ci njëkk mooy sama nijaay Latko wax dëgg yàlla moom it boobu ak léegi moom ma fuuf mais des fois mu taal oto mi ngi dugg ci dëkk yi ki ci topp mooy Ibou Diop fépp fu may dem ça fait bientôt 4 ans 5 ans mën naa ne moom it fépp fu ma jóg mu ko moo nga fa El Hadj Koor mi doon président conseil mooy commission jeunesse sport ci mairie Diossong moom it ma ko ciy sant ak Pape Ndiaye mi ma àndal mais du ma jeexal mukk te sant ma Modou Mbodj mi nga xam ne moom it wax dëgg yàlla 2 ans ngi nii mu créé benn mouvement tuddee ko M2D ñu ma ciy jàppale di ci jël liggéey bu am solo ba démb rek ñoo ngi woon ci ndoo yi ba mbugaa et cetera ma ko ciy sant di ñaax nag waa Mbouloum ñëpp naan jeunes yi sport facteur de développement la mais sport dafa war a boole waxta mën a xaajale donte nag des fois wóoroo am wala réeroo am mais nag warta doon loo xam ne day yaaqi bopp su sport bi defarul diggante Mbouloum ak Ndiogon warta mën a féewale ba ilaa yow mi diin may ñaan nag jeunes yi nañ ci gën a bàyyi seen xel Pape ma la ciy sant di la ciy gërëm Musa
ñoom ñoo encadré li nga xamante ne moom moo di fan si club bi kilifa gaa ngi nii taxaw muy sama tonton Bouré ki njiit teg mooy président bi mooy kii ni Mouhamed Sarr vice président bi dafa daw Mama Diarry la mu ngi nële si ginnaaw mooy vice président bi trésorier bi moo nekk nii Ndeye Sarr kii moom moo di Modou Sène sama deuxième reporter ak ki nga xamante ne mooy sama tooma Pape le général borom général TV Moussa ñoo ngi lay dalal di la siyaar di la wax bisimilah. salaamaaleykum ñu ngi leen di ziar di leen jaajëfal bu ci nuyu bu ci nekk ak sa première bi yow da ngaa baax Mbulum fii moom sama dëkk la yow lii waxuma la faral sax man maa leen di jaajëfal mbooloo bi non nag alaaji daf may ruube xam na ma xam na ne man du ma yembar maa ngi leen di jaajëfal waa yéen waa Mbulum yëpp di jaajëfal mbooloo bi yëpp dinaan nag waa Mbulum TV ca kaw ca kanam yéen da ngeen a waroon a organiser rek doole na sax wax ma dégg ko rek ñëw comme ni ma leen di toppee seen làmb ñu nekk man dama leen di suivre TV yëpp ba tax na tey jii lii ba mu amee voilà bon xëy na yitte jamono la mais tey waroon naa fi àndal ñeneen ak ñeneen ñu utee ñii mais nag yoon yemul ci benn ñu ngi koy ñaan ñuy rafetawu chaque année yàlla may ñu fekk ko tatal ko du nuyu tamit waa table bi yéen jaajëfal bu baax yéen waa commission yéen a ngi def lu am solo yàlla na gën a weesu fii tey di ngeen koy séntu waaw yàlla mën na ko yàlla def waaw nag dañoo xamul dañoo tàmmul yi mais daal vraiment suñu xol sedd na waaw suñu xol sedd na dinañ ci ñaanal jàmm que la fête soit belle jërë ngeen jëf. xëy ba léegi gis nañ taxawaay bi du ñu ñàkk a gërëm nag ki nga xamante ne moom moo waral lii muy sama jigéen Ndeye Awa Thiam bu yegsee fii nii grâce à moom ndax tey jii nii moom moo tax ma xam la mu di nit ku baax nekk nit koo xamante ne sama nit la sama lépp la dama koy ñaanal yàlla rek moo xam li mu bëgg yàlla ko suñu borom defal ci barke Seydina Muhammad di ñaanal ñi nga xamante ne tey jii tamit ñoom wër ñi nga xamante ne ñoom ñoo encadré li nga xamante ne moom moo di fans club Mbulum TV may ñaan waa dëkk bi ñëpp gis naa taxawaay bi gis naa ni ngeen ci jàppee ndax lii yombul lamb ku ko xam-xam na ni yombul di ci gërëm tamit ki nga xamante ne moo di Waly Diouf borom Kër Farba moom it taxaw na ngeen xam ne seen doom moom moo xewle waa dëkk bi yëpp génn ñëw jàpp ci kon maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax li ko dalee ci borom dëkk imam ba ci suuf kontaan nañ bu baax a baax di leen wax ngeen yokku leen abonné yi ci Mbulum TV di gërëm ki nga xamante ne moom moo di Pape le général mooy général TV ñun ñëpp mooy suñu grand moo ñu woon yoon bi tey bu ñu yegsee fii nii grâce à moom xamuñu woon dara ci li nga xamante ne moom moo di site internet buñ fi yegsee tey rek grâce à moom ñu koy gërëm di ko sant moo di nit ku baax nit ku yaatu ba mu déggee ne xewle nañ amul toogaay di gërëm TV yëpp ndax gis naa seen taxawaay ñoom ñëpp jàpp nañ ci bés bi waaw gërëm naa ñëpp waa commission bi aussi maa ngi leen di gërëm waaye ki ko jiite Mbade Trian la di gërëm woykat yi ku ma jafe jiw suma faj
Capo Double en finale waaw Double Jagle daan na El Capo aca Batista 2 ak CFA Jambaaro koy def borom jom koy def ndeysaan waaye fit moo koy def ngor moo koy def Batista daan na CFA waaw Batista numéro 2 daan na CFA doomu Kaolack ba Pikine bi ndeysaan Batista daan na CFA Bambougar aca top c'est parti sama gars yi ndeysaan final baa ngi noonu final lambu fan si club Mbouloum TV fi ci diwaanu Mbouloum rek sunu confrère ndeysaan wala sunu collègue Pape Sarr borom Mbouloum TV ndeysaan final ba nekk noonu diggante Batista numéro 2 doomu Kaolack ba Pikine ak Double bu Jagle Sokone ndeysaan arbitre aja Batista daan demi-finale CFA Bambougar Double Jagle daan demi-finale El Capo bu Kër Farba ndeysaan Batista si drapeau la jógee démb moo jël Kër Mor Samb jël ko ci kaw Rock Somb Farago Batista Double jàppante nañu Double bëtt na ko Batista door ko tànk di bëgg di jaar waa Mbouloum ndeysaan Pape Sarr ak waa këram duñ leen fàtte ñu ngi leen nuyu di leen jaar di nuyu suñu yaay booy waaw mère Diouf ndeysaan ak waa kër ga yëpp di bëgg waa Mbouloum di bëgg waa Sokone waa Njongoon fàtte wuñ leen sama nijaay yi nekk foofu ndeysaan la famille Diallo waa Njongoon Papis Diallo waaw Mamadou Diallo ndeysaan Mamadou Aliou Nazirou Diallo loolu depuis Gambie la woon ndeysaan aca dellusiwaat ci final bi waaye Mamadou Sarr borom Silmang le président du fan club Mbouloum TV moom it fàtte wuñ ko Ndeye Awa Thiam ndeysaan bu Mbouloum TV moom it fàtte wuñ ko ndeysaan waaye Giron Sarr ñoom sa dëkk ñoom lay bëgg di la ziar Aso Ndong l'ambassadeur de la paix di la fàtte ndeysaan ñoom sa dëkk Sokone waaw sunu grand Ousso ñi ndeysaan ak képp kuy bëgg Central TV aca Double Jagle Batista Double Jagle Batista 2 ndeysaan Double am na ngemb ci suuf ndegeñ Double
ndeysaan Double Batiste ndax Double daf koy bëtt wala lan mooy xew daf ko bugg a bëtt daf koy xar Double Batista waaw wéer na ko poids ba daan na ko Batista 2 jël na lamb fan si club Mbouloum TV première édition le 20 juin 2024 l'histoire retiendra doomu Père Ñaa Jaw baa ngi noonu jël na lamb ji ndeysaan doomu Kaolack baak Pikine General TV, don't give me